asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan am nañ mbégte ak contentement ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan tey nag dañu dalaloon benn ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté ci biir Sénégal tey nag ñu fas yéene waxtaanee tabaski bi te ku ne tabaski ne problème yi nag jógewul fenn lu dul ci biir kër yi jigéen ñi nga xam ne dañuy teg seen jëkkër yi fitna waaw ci bëgg xar bu baax bëgg jeesneer bëgg sëba loolu nag balaa ma cee xuus damay dalal sama invité ba pare Demba maa ngi lay nuyu. waaw yaay booy maa ngi lay fay di béggee waa Africa Press 24 di leen ñaanal parce que émission yi am na solo lool Sénégalais ñu ngi koy siiwar bu baax parce que barki démb maa ngi toog ak ki nga xamante ne moom mooy ñoom ëmma chaîne tay singa mu naan ma Africa Press maa ngi koy seetaan waaw mu ngi def émission yu am solo ma ne ko yee mbor ko noonu quoi waaw di leen gërëm di gërëm Sénégal wasalaam. gis nañ ni tey am na jigéen yoo xam ne dañ teg fin seen jëkkër yi waaw dañuy dem bu mujj gi sax da leen di jaral tas rien que pour tabaski loo xam ne benn jour la yow tey looy wax ci loolu. yow daa am benn question bu ndaw rek lu ma lay laaj di la laaj sénégalais jooni bu demee ba takk am ci biir jàkk lan moo war a jiitu du amour mooy jiitu mbuggeel nga ku góor ki ak ku jigéen ñu buggante après bu ñu bëggantee dokaanante après ñu may leen ci jàkk bi. léegi nag loolu am na ñu dem ba ci biir kër gi tabaski ñëw rek nga ne kar bi na ñëw bu ñëwul man ma tas kon yaakaar naa ne amour mbëggeel takkuroon nga dugg ci ku góor ki intérêt moo takkoon nga dugg ci ku góor ki loolu c'est simplement simple intérêt bëggoo ku góor ki ndax yàlla da nga koo bugg nga ndax karu tabaski da nga koo bugg ndax jasineer da nga koo bugg ndax parir or nañ ko la seen bopp mbëggeel amu fu daal amu fu. tey est-ce que tey jotul tey kilifa yi tey toog wala imaam yi waxtaan ak tey jigéen ñi yedd leen dalal seen xel indiwaat leen. imaam yi xam nga Sénégal fan yii nii sax yaa ngi gis ci internet bi kii naan man maa mun kii naan kii mënul kii moo mën ñoom maanaam sëriñ yi am na ñoo xamante ñu ngi waxal yàlla ku ci mel ni Iran Ndaw ay oustaz Alioune Sall ñoom macha allah ñoom xooluñu kii am na xaalis xooluñu kii amul xaalis li yàlla wax la ñu wax ak yonent bi. waaye bëgguñu ay ñoo xamante ne ay oustaz boos lañu boole ne saar bi mu nekk saar bi naa ko kool boole ne kii nga ne lii prévoiru mbokk ñii na ay xar géej gi ñii na lii am na lii amul nañu bàyyi sénégalais yu ñuy fontoo ñi nga xamante ñoom ñoo toog seen kër di leen seetaan ñoo leen dàkk jàng alquran te ñoom waxuñu kon Serigne Boje nañ toogee ne ñoom oustaz Iran Ndaw ñoom Alioune Sall toog fas yéene wax ak sénégalais yi parce que ñu bëri sax dañ naan kii ni Iran Ndaw kooku non dafa yebaate na ma baal ci kaddu gi wala kooku lu muy wax nii xale yi waruñ koo déglu ndax o waɗa wilkeer ay wax yu kii nangam maanaam ay gis nga nit boo ko jàngal bu fekkee a nga bindal nga bind a nga ne ko ɗum woni a ɗum woni b ɗum woni c kono nga jig nga ne ko a xamul nu a mel kam nga day am problème kon les choses il faut mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut sëriñ yi oustaz yi ñoom ñu ngi jàngale bu baax waaye am na ñoo xamante ñu ngi ci jaare yeewu mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci jaaree di gën a ñàkk yeewu di kannaasu nañ xoolaat bu baax mbir yi daal waaw sëriñ yi ngi def lu am solo mais am na sëriñ yoo xamante ne sëriñ boos moo jaani parce que bu fekkente da nga naan da ngay xar géej gi war ngaa mën a xam bu fekkente ne am na yeneen yoo xamante intérêt sa bopp rek am xaalis wallaay bés dina ñëw nga dee doo mën a sa bopp dara ñii ñoo la jël jàppaleel dugal la ci biir jàkk ji jullee la jël la dugal la ci biir kàmb gi nag après yow ak sa borom yéene des loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. xam nga Sénégal maanaam Sénégal waloor maanaam jëm nit ki amatul ci jigéen ñi askantuma la ci góor ñi parce que man nit ki il faut nga xam leen maanaam yow bañ la doon may ki nga xamante ne moom mooy sa jëkkër da nga buggante woon ak moom nga ne kii da nga ko fas yéene séyal toute la vie yow léegi nga dem ba ci biir tabaski ñëw rek nga ne kar bi bu ñëwul man damay ñibbi yow léegi kar bi ngay séyal wala sa jëkkër ngay séyal kar bi nga bugg wala sa jëkkër nga bugg waaye jëkkër di indi fitna nga topp sa jëkkër di ko marquage à la culotte yére bi na ñëw jasneer bi ñoom duñu laaj waskate dañuy laaj jasneer pari maanaam ceen bu baax jaaro yu baax ba pare di bëgg laaj ay parir bëgg solal kale yi yooyu yëpp nga teg ko nga koy marquage sa jëkkër xamoo sa jëkkër lan la teg bërëb liggéeykaay bi xamoo lan la
yow nga jékki-jékki rek final ko di ko bundu kataal lu mu am soit kamoot ba xam da koy liggéey wala nga da nga koy puusi pour mu sàcc wala pour mu leb tabaski bu jeekee sa jëkkër am problème bu ñu waxee nga ne wax dëgg fa man tabaski naa li may tabaski daal mu ngi no wasalaam kon nañ koolaa jigéen ñi bu baax ak seen jëkkër yi jigéen ñi nga xamante ne amuñ jëkkër célibataire ñoom ñoo gën a bëgg tabaski jigéen célibataire yi bee bi ngalaa gor ko ñoom ñoo gën a bëgg tabaski ñoom il faut ñoom tabaski bu ñëwee daal il faut ñoom ñu am xaalis te duñ ko jëlee ci yaay te duñ ko jëlee ci papa maakala ci ngaaka dofi lañ koy jëlee parce que da ngay gis kenn mu ne Demba kat day defar portable carrément passé wu ci moom pour mu lijjanti ma iPhone carrément dem ci Moodu mu maanaam tayoor la mu may lijjantil ay jasneer carrément dem ci Pap dal moom mooy jaay dal pour mu kiim yow léegi chaque jour nga dem ci dem xam nga di góor ñi léegi ay gaynde lañ buñ la jox da nga leen di jox rokki mi rokki a faami yow léegi nga dem ci Demba mu rokki mi rokki nga dem ci Móod mu rokki mu rocc nga dem ci kee mu rokki mu rokki nga am 5 ñoo xam ne dañ laa rokki mu rokki kamatoo lalla sa waloor est-ce que jar na ko jaru ko suuru tabaski ñëw nag sol nga sa yëri sol nga sa dal tee nga sa portable pare nga dem ba julli ba am ay nuutut ay nit ñi julli tisbaar ba pare nit ñi sangu yow nga sangu solaat yëre sol jaaro sol li nga xamante ne moom mooy dal te sa téléphone di Snapchat wana Snapchat yow nga koola sa bopp yow nga war a kool sa bopp tiit nga ne man maa ngi Snap sa bopp ngay seetaan nga ne man mi war naa jar naa kool sama bopp gis nga jasneer bii nii ci Moodu laa ko amee te boo ma ko amee dama tëdd ak moom téléphone bi Demba laa ko amee dama tëdd ak moom dal yi ci Paate laa ko amee dama tëdd ak moom yow nga kool ko rek nekk à l'aise man lu dama jaaxal pour man loo am loo xamante ne maanaam nga sol ko rek fekk li nga sol daa am foo jaar ak moom nga am foo jaar ak góor rek nga sol ko nga katoo a wataane kat man loolu dama jaaxal est-ce que kooku ko nettu est-ce que kooku nit la wala nga tëdd rek nga xalaat nga ne man tey def naa problème de lii ma def ne est-ce que adduna jar na ko parce que valeur dignité jigéen mooy nga téye sa bopp téye sa ndaw ba nga am sa jëkkër moo xam ne kii fekk na ci yow ci ndaw mu gën laa respecté mu wóolu la nag mu am wóolute bu demee voyage xelam dal mais jëkkër takk la fekk ci yow ndaw bu demee voyage xelam du dal ci yow chaque jour da lay woo téléphone foo nekk nga naa kii dafa soo fekk yow yaa ko def kon jigéen nañu bàyyi xel bu baax li ñuy def gis nga doo dund rek am 18 ans bàyyi at da ngay am 18 ans 19 ans 30 ans ba 40 ans nga am 50 ans nag nga war a xam ne rétro sa bopp bi nga ne man de ba ma amee 18 ans maa ngi doon tëdd Demba mu ngi romb fële Paal maa ngi doon tëdd Paate mu ngi romb fële après sa xel bi loolu lay revenir na ngi bàyyi xel ci loolu bu baax a baax waaw jigéen ñi bàyyi leen xel ci loolu bu baax avenir da nga koy sàmm est-ce que tey gerefaas ak jeesne farata la gerefaas sa jasneer du farat xam nga tabaski dafa yomb lépp solo ci tabaski mooy kar bi xam nga histoire min maanaam am na lu ma ci jàng lu ndaw maanaam histoire fu mu jóge la mooy am na histoire fu mu commencé mu bëggoon na maanaam yàlla ne ko da ngay rey sa doom pour ma xool sa ngëm fu mu toll mu après mu wax ko doom ci ne ko bu dee yàlla moo la digal jaru ngay kar yaakaar naa ne ngom bu ñu xamoon maanaam bu ñu xamoon luy tabaski rek ci ngom la jóge ngëm maanaam nga gëm li taxoon papa gëm borom bi li taxoon doom gëm papa ji ak maanaam doom gëm borom bi jabar gëm borom bi ba yàlla def tey ñu indi leen kar pour ñu tabaskee ko kon yaakaar naa ne ki nga xamante ne am nga ngëm boobu rek waroo mën a def lu safaano ngëm woowule di jaay ay sa bopp di passer fi di wax fii lu du dëgg kon yaakaar naa loolu yëpp boo kiiwee rek génn nga ci cadre ngëm bi génn nga ci cadre yàlla kon tabaski nañu xam ne ngëm yàlla la kese yàlla kese moo ci nekk amul caakaan amul seetina paat amul soirée fii amul dara tabaski ko ngëm ak sa borom nga gën a yeesalaat sa ngëm ak sa borom kese tout court gerefaas ay yoonu amul solo waaw. est-ce que góor ñi tamit am ñu ci part de responsabilité ndax ñoom dañuy dem di fenn di sàcc wala def na ko sudul noonu ci loo xamante ne tabaski la benn jour te tamit
tabaski day paase yow looy conseil xale góor yi def loolu. waaw xam nga xale yu góor dafa bëri ay xale yu góor am na xale yu góor yoo xamante ñoom dañoo gëm dëgg maanaam toog a jigéen dañ lay wax dëgg nga mere leen wala nga ñàkk leen mere be kaala naan ma gongo ñoom seen yoon nekku ci leneen mais am na góor yoo xamante ne pour mu am booy bi rek non faa ma kii ko fen ko quoi mais xaala na moo ko ala maa ko loo xamante ne nekkul naa jënd sama yére bu seer rek sol ko rek ba pare di wane ay di kii ay iPhone nga naan ko xam nga kii de kii pourtant kii Wally Seck la xamante naa ak moom ndax lan bëgg li nga xamante ne mooy ku jigéen ki intéressé wu ci yow nañu bàyyi loolu xale yu góor yi nañu bàyyi xale yu jigéen yi ñuy nag du ma jaan naa la jëndal iPhone te yow mënoo sax jënd simple dinaa la yóbbu nga tukki te yow jam ñaaji bi sax mosoo koo paase ah dinaa la utal liggéey te yow liggéey bi nga am sax takku koo demee noonu kon lan moo fi jar di fen ay xale yu jigéen pour lan man dama gëm koo xamante ne da ngay wax ku jigéen gi dëgg ku jigéen ki bëgg la ngir dëgg bi nga ko wax waaye bëgg jigéen mu intéressé nga koy fen ku jigéen ki dem ba xam ne kii da doon fen mu génn ci yow far mu jëppi la yow nga yàqu yàqet ɗum ala sol waaw góor du fen waaw góor du fen du fen gis nañ xale yu jigéen yu bari ñoom tamit dañuy jaay seen bopp rien que pour bëgg am sëfa bu baax rien que pour am jeesneer bu baax en plus dañuy participer ci biir kër yi tamit di joxe xaalis bu bari te seen parents yi ñoom duñ ci bàyyi xel te tamit ñoom duñ leen wax dara yaakaar naa sa doom bu ñëwee andil la benn somme bi tamit war nga ko laaj fan la ko jëlee. waaw loolu amatul parce que dëkk bi jàkk soona bu njëkk ba man xale bu jigéen dana am fukki dërëm sax mu ne ah yaay am naa fukki dërëm kii moo ma ko may wala kii moo ma ko kii waaye léegi kenn tàggootul kenn est-ce que xam nga li ngay wax jaay sa bopp indi ci biir kër gi loolu haylaahu akbar ɗum bone tan loolu tookel te ñi nga xamante ne da ngay joxe sa bopp ñu jox la 100 000 moog ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore carte sax ñoo gën a walaabal parce que ñoom am nañ carte wane nañ dañuy jaay waaye da ngay jaay def déguisement wadi déguisé woo moom benn la ko tiif nga dem ci góor mu tëddal mu jox la 50 000 moo ki nga xamante ne yor na carte bi nekk fi di cagatu sax moo la gën a am accessibilité ɗum wona laawol ba pare boo ñëwatee sa yaay du la kool sax nga naan fan nga jële kaas bi xam nga papa bu demee liggéey sax du xam ne kew ci kër gi te bu joxee yaay 100 000 du wax papa ji ne diw te jox na ma 100 000 neen dafa liggéey woon fan lay liggéey fan la ko liggéeyee une semaine mu indi la 100 000 ba pare yow yaay ngay gën a tiitaroo nga ne ah man de sama doom bi de moo ma defal jasneer bi sama doom bi moo ma may 100 000 bi ah nga koy ndamoo waɗa ɗum bakko pour lan sa doom da nga koy surveiller comme lii di lee à la feu bu defee loo xamante ne gis nu muy dokkee bu baaxul wala nga nu muy dokkee am na situation bu saas nga woo ko nga ne ko ni ngay dokkee ne lan la nga enquête ko nga bundu kataat ko nga sonal ko mu wax la foo jëlee xaalis mu bundu kataal ko moom mu wax la fu lu jëlee xaalis waaye ñu jox la xaalis nga gis xaalis bëri na nga jóg nga ne ah kii de du may maanaam ku ma bëgg la mu may def fekk mu ngi lay jox poson boo xamante ne xamoo fan nga ko yàbbi jee ëllëg jar naa kool yi seen yaay yi nañ contrôler seen doomu jigéen doom bu jigéen jox na la 50 000 nga ne kii de yërëm na fekk kii yërëmu la daa joxe boppam ñoo jox la te loolu poson la su ma déggee sa biir wax dafa mel ni yow da nga bëgg a wax ne yaay yi ñooy favoriser xale yi ñooy favoriser seen doom yi. waaw ñu bëri seen yaay ñooy favoriser seen doom yi da nga gis xale bu jigéen nekk ci biir kër am magam bu góor ñu jël mag bu góor bi sànni fële ndax ku jigéen moo gën a indi lu mu joxe te ku jigéen ki amaana day joxe boppam mu ñëw jox la loolu c'est simple yaay yi ñooy principal faute bu nekkee papa moom day tàngal moom ɗum kam ko kon fee mujjee nag moom sama mbokk jigéen ñi ñoo ma yónni waaw ñoom nee na dañuy nekk góog ci bu muy neex mais bu tabaski jotee rek bu ñu leen woowee ñoom duñu leen jël looy wax nga ne góor yi loo wax nga ne bu tabaski avant tabaski dañuy nekk ak ñoom muy neex mais bu tabaski jotee dañ leen woo téléphone sax dañuy fay seeni téléphone waaw mooy li may wax rek ki lay topp ndax intérêt xam nga tey mën nañu dund di bépp man de soxla woon naa greffage nga ne ko greffage bi ñaatal mu ne 150 000 te moom liggéeyam demeewu noonu amaana chaque semaine sax mën na am 15 000 lay am 15 000 yow pare goo ci loolu nga ne ko bébé man de wax dëgg fa la sama yaay te amul carte sama yaay dama ko bëgg nga ne ko kar bu ñaat nga ne ko kar bu 200 000 muy ñaat presque 350 kooku fan la koy jëlee ci kale bu góor boo xamante ne mu ngi koslu maanaam day business
kooku xanaa day sàcc wala mu dégraissé wala bu dégraissé indi la jox la nañu bàyyi xale góor yi ñuy bundu kataal góor bu la buggee du kaar sax yow nga koy ñaan dalay jog nga ne ko ah bépp lan de lii laa am yow nga tooy loolu waaye 150 000 di ko bundu kataal bu jeekee wala bu la jokkul nga ne kii nii bëgguma nga nanga kon yow danga ko bugg ngir xaalis alal après yow nga demaat ci kenn ala solo. yow tey en tant que yow góor yow lan ngay conseil tey xale yu jigéen yi def loolu yow. ak xale yu jigéen yi maanaam nañu delluwaat ci kër gi maanaam mbir mi kër gi la war a commencé nga jàngal sa doom lam mooy doylu nga jàngal sa doom bu ñu la joxee xaalis bi lam moo tax ñu jox la ko soit da ngaa liggéey nga ñàkk ñu fay la ko wala góor boo xamante ne bëgg na la foowee mu jox la 50 000 wala 150 nga ne ko lii baaxul da nga koy jàngal xale bi bala moo dégg feneen nga dugal ko bu baax nga ne ko lii baaxul lii ngay def xaalis nii nangam nga tactique de jeu bi moom mu kam ko nga xamante ne bu génnee moom dina kam bu baax fu muy teg tànkam kon base bi yaay yi ñoo war a yar ak papa yi comme que papa yi léegi Sénégal toll na foo xamante ne métti na papa yi dañuy liggéey ba guddi bu ñëwee sangu tëddi kon yaay ñoo war a mën a sàmm doom yi ñu bañ a jiital xaalis waaw éducation de base bi moo war a ñëwaat éducation de base donc Demba kontaan nañ ci dalal bi ñu la dalal fii daanaka wax ji rafet na am nañ contentement ak mbégte ci dalal la fii tey looy tàggatoog sa mbokk yi lay seetaan. Johnny maa ngi lay sant bu baax parce que tu es belle tu es charmante tu fais très bien le travail très bien waaw tu fais très bien di nuyu Africa Press 24 ñi fay liggéey ba set waaw sama karit bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yàlla na yokk yàlla na am télé bu mag bu pata pof macha allah di gërëm waa Tiwaawoon Pël moom laa dëkk ay ñoom chef de village ay ñoom Moussa Sissoko ay ñoom Boubacar Ka ay ñoom Mamadou Amel ay ñoom Tata Amina Darame ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax awma seen fay waaye di leen gërëm bu baax di wax ne jigéen ñi te maanaam loo def tey bu ëllëgee 30 ans di nga xalaat ne lii kat defoon naa ko sama kaleel est-ce que jaroon na ko jigéen maanaam ñu ngi njëkkante ñu ngi buukante ci man kat am naa sama jëkkër fekk na ci man ndaw jëkkër ji da lay respecté lu mu la yéene ci àdduna lu mu la bëgg defal ci àdduna lu baax da koy kepp jigéen moo war a gën a mën a respecté boppam avant keneen di ko respecté waaye boo pasare sa bopp góor ñi itam da nga lay pong-pongee rek waaw loolu daal laa moom conseil yu may jox xale yu jigéen ñu bàyyi fen yu ñuy fen xale yu jigéen yi di lay wax dëgg kese c'est simplement simple waaw ñu xool ci gaay yu baax yi bu baax a baax di nuyu sama gaay yi am ma seen moom sama karit man dama ko bugg sama xol maa ngi koy siyaaraale de passage di nuyu ñëpp daal di leen jaajëfal bu baax a baax xale yi dégg nañ li ma leen wax xale yu góor yi xale yu jigéen daal waaw di leen on jaaraam yoo àlla mujjin daal on jaaraam waaw jërëjëf Demba am nañ contentement ci fekk si ñu fekk si daanaka sama mbokk jigéen dégg ngeen tey li Demba wax kon nag tabaski jarul yéen nii yaakaar naa góor bu la mayee dara ba sikka yoo dara ndax tabaski subaa bu la rombee du la respecté sama mbokk jigéen nag yéen laay waxal yaakaar naa ne tabaski jarul yéen nii góor bu la mayee dara sikka yow dara ndax jeesnees wala greffage jarul yéen nii delloo si leen seen xel te tabaski day passé benn fan la kon nag dara jarul muy ñaaw maa leen jox dig daja ba beneen yoon jërë ngeen jëf. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex